man du njàng mi sax ak waxtaan wee ma jooyloo waaye bi muy bindi xaside gi environnement bi mu nekkoon waruñu woon a tal li mu ñuy ñaanal waruñu ko woon a ñaanal boobu lu ko delloo rek la waroon a ñaan waaye yesir rujooxi li Tuuba ejax rujooxi ilaa xaw mi saxaadatuna pour nga gën a yombal firi bi da ngay wax rek ni yow yàlla li nga may teg fii yëpp ak li muy metti metti buusu nañ ma sàngara buusu nañ ma am tux dugal nañ ma ci pax takk nañ ma ci garab dugal nañ ma ci kaaf ba waxtu tisbaar jot fel nañ samay jàkka samay téere naaw na ci nawet nekk naa ci ron garabu màngo koor naa ba weeru koor jot weeru koor wa jot gisuma kenn ku ma mën a maamun sama ginnaaw maa daan rootali sama bopp sama ndox maay bind muy tawte mooy daw di ko fari yow yàlla yooyu nga ma teg yëpp na nga ko def muy texe sama ñoom moo tax ñun képp ku bëgg a dox suñu digganteeg bëgg Sëñ Tuubaa ñu bala àddina ak alaaxira ndax moom ba mu nuy taxaw dinu pelee del boobu logiquement waru woon a tal loolu waaye la muy wax ne may na ma dalul islaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu loolu daa dem ba gamoo gën koo dëggal xaside gi génn bu yàggul nga xam ne murid yëpp dañ koy woyantoo muy li rabbin xafoorin xat ma xanniya zanba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yon ba nga xam ne xaside gi bi mu génnee isbitar xëy jàng ko nit ñi ñu ngi mel ni xaside gaa ngi door a génn te ba muy bind xaside gi da ngay xool circonstances yi damay wax souvent ne sëñ bi su juumoon ci mbindam sax ñu pardonné ko parce que bind mu jaar yoon sax xel a koy def donte moom fa muy toxale mbindam kenn xamul fu mu doon ci àddina waaye ñoom ñaar ñi koy jàng tamit di ko firi kenn ku ci nekk ci yow da nga koo jànge pas-pas loolu laa jàngate environnement bi laa jàngate te sëñ Cheikh xaside gii ñun rek ñoo yey bëgg sëriñ bi te liñ ko bëggee it ñun xam nañ ko te ànd nañoo ak sunu sago it maanaam duñ ay jaahilit damay wax ne bu dul woon sëñ bi fu ñu nekk leader lañ fay doon wala njiit am nañ xel mi am nañ capacité bi xam nañ waaye li des suñu dund dañ koo jaayanteeg sëriñ bi la tax mooy daa dem ba fa wéetal yàlla jafe mu wéetal fa yàlla daa dem ba xam nga tayib xayaat yi bilaa mawtin wala dararin waccaal bi fadlika muksi rabbi xurbaana loolu environnement yooyu laa jàngataale rek xam naa maa ngi koy jéglu baax waa Régis may tooñ sax naan ba bul yàq émission bi waaye day am loo xam ne buy ñëw Soxna Adja doo ko yëg ndax reflet lay doon boo xam ne day dugg ci sa biir xol moom mii ci waxaana xàqan ci lañ fa santee wëllëre maa ngi ñaan li nga fi jàng yëpp yàlla na ko yàlla sotti ci sunu waajur wa Baye Mor Talla yàlla defal ko fa aw yiw yàlla dajale ko fa ak sëriñ bi sëñ Moussa yàlla na sama borom guddal